أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb ñu fas yéene ñëwaat ci kàttanu yàlla ak baaxam ànd ak yéen ci Laxdari bi ñu miin a ànd semaine bu nekk mbokk yi tey la ñaar fukkeelu daje ak ñeent waaw 24e leçon mooy leçon tey bi incha allah ñu war a commencé ci xëtub ñaar fukkeel bi waaw muy 20e page foofa la ñuy commencé mbokk yi ñu ngi woon ci wàllu tiim borom Laxdari mi ngi woon ci tiim di wax farata yaak sunna ya ak ngëneel yaak ya ca aju tey nag dafa ñëw ci yi koy firi buñ ko waxee mooy yi koy yàq tiim boo ko defee ba noppi nan ngay mën a def ba sa tiim yàqu ba danga am lool boo jàppee ba noppi boo ko defee sa njàpp yàqu te tiim moo remplacé njàpp kon tiim it am na yooyu boo ko defee dañ naan la tiim bi yàqu na loolu lay wax ni wa nawaaqiduhu yi nga xam ne mooy firi tiim kal wudu i comme njàpp waaw mooy naka njàpp mel na ne jàpp lépp luñ la waxoon ni yàq na njàpp ci gannaaw rek yàq na tiim lépp lu yàq njàpp rek yàq na tiim lu mel ni tuur ndox lu mel ni dem ci toilette bi lu mel ni génne ngelaw lu mel ni génne masiyu maniyu waddi yooya mu la waxoon ni dañuy yàq tiim yépp yàq nañ jàpp xanaa dañ ciy dolli sax am na lool yàq ne tiim te yàqul jàpp mooy ki nga xam ne li ko taxoona tiim mooy ñàkk ndox waaw li ko taxoona tiim mooy ñàkk ndox mu tiim ba daaneel rek ndox am waaw kay kookoot tiimam dafay yàqu te loola yàqul jàpp kon jàpp moom ki ko xas def ba pare gis ndox du tax njàppam yàqu gis suuf du tax njàppam yàqu waaye tiim ki ko xas def ba pare bu gisee ndox te ñàkk ndox taxoon koo tiim bu boobaa tiimam dafay yàqu dañ wan waa qiduhu kal wudu yi firi tiim daal maanaam yi yàq tiim comme yi yàq njàpp rek mu indi ay masala ci tiim ni wala tusalla diiful julli faridataani ñaari farata bi tayammumin cib tiim waahidin buy benn nee na kenn amul sañ-sañu maanaam ki nga xam ne timis dafa jot te julleegul tàkkusaan mu tiim benn tiim daati julli tàkkusaan tourné julli ci timis loolu kenn sañu ko waaw wala tiim julli tàkkusaan xaar ba timis jot nga bëgg a julli timis ci sa tiim booba waaw masala mu mel nii nag boo demee ci risaala na foo imam Malik di waxe ni ki nga xam ne nag dafa am boru julli yu bari nag taxaw di ko julli moom kooku ci yolomal sharia daf koy may mu tiim benn tiim julli ca yëpp waaw julli ca julli yëpp masala moom mi ngi ci risaala waaw kay waaye ki nga xamante ni nag lu mel noonu dalu ko moom ñaari julli rek la faat wala ñetti julli bëgg leen a julli te farataam di tiim maanaam mënta jàpp boobaa julli gune na ko tiimal daal di koy julli moo tax ma ne wala tusalla di fu julli faridataani ñaari farata bi tayammumin cib tiim waahidin buy benn mu ne nag waman tayammuma képp ku tiim na képp koo xam ne dafa tiim li faridatin ngir farata nit ki daal moom tiim na ngir julli farata mu tiim julli farata ga ba tëlmal jaaza dagan na lahu ñeel ko an nawaafilu ay naafil la baadaha gannaaw farata ba waaw rawatina ñu nekk ci weeru koor nit ki sañ naa tiim julli gee waaw gannaaw bi nga xamante ni charte yi daje ci nit ba mu war a tiim daje na ci moom mu tiim julli gee bu neppee naafil la yamuy naafil la mën na ko caa daal di teg waaw mu ko cay teg moo tax
képp ku tiimal farata dagan na nga naafila teg ca waaw ba tey masul mushafi ak laal kaamil ci gannaaw da laa waxoon ni ku jàppul amul sañ-sañu di laal kaamil waaye tiim mi remplacé njàpp nag kii bi mu tiimee julli ba sëlmal sañ naa jël ab kaamilam toog jàng koy ci tiim googu nga xam ne da cee tiimoon ngir julli farata wattawaafu ak wër kaaba ga kenn amul sañ-sañu bañ a yor njàpp di ko def waaye ki tiim julli ba noppi sañ naa wër kaaba ga ca tiim booba waaw wattilaawatu ak jàng alquran waaw dañoo waxoon ni ki tiim ki nga xamante ni amul maanaam jàppul amul sañ-sañu di laal alquran kon ba koy jàng waaye bu fekkente ni dafa tiim nag julli farata ba noppi sañ naa jàng alquran ci tiimam booba waaw waaye yii yëpp nag ba mu koy sañ ci sartu inna waa ndéem yéene na zalika lool dafay fekk moom ba muy tiim mu fas yéene bu tiimee julli farata ba noppi bu noppee dana naafila da koy yéene waale waaye sëlmal farata gi ba noppi sa xel dooga dem ci ni man war na maa naafila doo mën a naafila ci tiim boobu nga tiimoon julli ci farata julli ba sëlmal sa xel dem ci ni man kat war na maa jàng alquran doo mën a yóotu téere ba rek commencé jàng julli farata ci tiim ba noppi sa xel dem ci war naa wër kaaba ga xaaral ma jóg wër ko waaw kon yéene woo kon ba nga julli sa farata tourné naafila ci nga yéene loolu tiim julli farata ji ba sëlmal toog xelli sa waxtaan waaw waxtaan ba mu neex la nga soog a jóg ni naafila ci tiim ba déedéet moo tax ni watta salat te mu jokkale ak jokkoo am ca bi solaati ci julli ga te it walam yaxrujil waqtu walam yaxruji te fekk génnul al waxtu wi te fekkit waxtu waa ngi fi xam nga njàpp moom man ngaa jàpp waxtu wa dem fekk yaa ngi njàpp ma ba léegi waaye tiim moom waxtu da koy yóbbaale fu waxtu wa jeexee tiim nga demaale na waaw tiim boo tiimee julli farata nga tiim ci waxtu di ko julli boo noppee yii mu la wax ni man nga ko cee def yépp day fekk waxtu julli wi génnagul waaye bu génnee rek doo ko ca man walam yaxruji al waxtu mu ne nag wajaasa dagan na bi tayammumin naafilati ci tiimu naafila kullu ma dhukira lépp lu ñu tudd fee xam nga ci gannaaw dafa am yu mu tudd dafa am ku sañ a tiim nag naafila ki sañ a tiim naafila te mooy kiy tukki wala ki ne ci kër gi te feebar mën a tiim naafila wala ki amul ndox te bëgg a naafila ñooñu sañ a tiim naafila ñu tiim di naafila dagan na bu ñu tiimee naafila ba noppi yi mu tudd fii yépp dagan nañu def ko mooy lan bu ñu naafila gi ba noppi dagan nañu tegaat ca geneen naafila maanaam tiim naafila sëlmal naafila waat ci tiim boobu waaw dagan nañu laal ca kaamilu alquran tiim naafila ba noppi tourné laal alquran dagan nañu wër ca kaaba ga tiim naafila ba noppi tourné wër kaaba gi dagan nañu jàng ca alquran mooy tiim naafila ba noppi tourné jàng ca alquran yii yépp mën naa nekk ci tiimu naafila mu naa illa al faridata ba mu des nag julli farata nit ki nag mënul tiim naafila ba noppi julli ci farata waaw maanaam comme li ñuy def ki nga xam ne farataam mooy tiim mënta ñëw tiim ni naa dawal ñaari rakka su ma paree julli ci farata gi déedéet waaw mën naa tiim de julli ñaari rakka ndax tiim rek la man dawal waaw naafila su noppee tiim nag julli farata kooku mën naa nekk moo xam ne loolu yépp mën na ko ñaaw jaada dagan na te mu naafila ci tiimu naafila kullu ma dhukira lépp loo xam ne tudd nañ ko ci paas bee rek dagan na nga def ko ci tiimub naafila mu ne illa al faridata ba mu des julli farata moom mënoo ko ca léegi nag sëñ bi ni man salla képp ku julli al ishaa gée bi tayammumin cib tiim waa ji amul ndox wala feebar na ba mënta jëfandikoo ndox mi waaw wala moom daal sart yi tax a tiim benn dal na ko ci wala am na ndox waaye mënu coo joti ba jëfandikoo ko waaw lu mel ni ndox maa ngi nii robinet baa ngi nii waaye gisul caabi ja wala teen baa ngi nii gisul goj bi wala gisul baag bi ba tax mu tiim julli gee waaw bu tiimee julli gee
qaama na jóg li shafii jëm ci shafaa wal watri ak witr na daal di jóg shafaa witr sësale ko ca waaw baadaha gannaaw geega bu sëlmalee rek na jóg shafaa witr awraad yu muy def ca gannaaw ba bu shafaa witree ba noppi mu teg ko ca waaw min xayri taaxiirin ci lu dul mu koy yeexee ndax bu ko yeexee rek dootu ko mënati ca tiim ba sëñ bi ni waman tayammama képp ku tiim min janabatin si janaba képp ku tiima janaba waaw képp koo xam ne dafa tiim te yor janaba kooku falaa budda mënul ñàkk min niyatiha ci mu yéeneel ko waaw dafa naa laaj bu mel nii sëñ paate laajoon na ko ca xam sa diine waaw kay dafa wax ne képp koo xamante ni dangay tiim te yor janaba jàngale nañ ko ci gannaaw mooy koo xamante ni dafa sëy ak soxnaam ba noppi ca ngaay war ko wala man yi génn na ci moom ba noppi ca ngaay war ko avant muy sangu nag mu ñàkk fi ndox mu sangoo avant muy julli jot na mu war a sangu amul lu mu sangoo te julli jot bu boobaa dafay tiim waaw dafay tiim su tiimee nag dafay yéene yëkkati toj mu ndaw lañ doon yéene ba ñuy tiim wala sàkkoo daganal julli dafay yéene nag yëkkati waale toj mu mag mooy lan mooy cangaay li dafay yéene ni tiim gii mooy remplacer cangaay li mu tiim kon mel na ne sangu na mel na ni jàpp na mu julli waaye nag li ko tàqaleeg njàpp mooy njàpp ma moom boo xasee tiim julli ba noppi boo amee ndox doo dem di jàpp ji waaye ki tiim waaw ki cangaay war mu tiim ba julli ba noppi bu ndox ameet du tee dana sangu waaye du ne kat tiim bay moom remplacé na cangaay la rek acca bëgg a continuer di jaamu yàlla déedéet kon lu ci mën a am su fekkente ni mi ngi tiim te fekk cangaay war ko dafa yéene ni tiim bi bët moo remplacé njàpp ma dëgg la waaye tiim gi moo remplacé cangaay bu ko defee soo ko mën a tiim daal di julli moo tax mu ne wa man tayammama képp ku tiim min janabatin te tukkee ci janaba fala budda mënta ñàkk min niyatiha ci mu yéeneel ko mbokk yàlla na borom bi tabaraka wa taala defal ñu dégg ak topp dafa mel ni buntu bi foofu la yem incha allah ñu ngi del siwaat ci kawam jaaraat ci niñ ko daan defee ngir mu gën a leer ci ñenn ñi yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh